li dem mooy vidéo takusan ko amul bët yu leer doo gis de ki gros porteur wuy sa monde wu yaay gis nga ma ko nag laay la mais affaire bi benn affaire la de wala la waay man tétanos na waay waa mais kii dama ko topp waay ah yow lii lan la nii fara sama njaay bi laa wax yow yaa soof sama ba tey ma nekk fii di jaay mënuma ci xaba jara ngay xulle ba daana sama njaay ah waaye yow bu ma xulli waay yow asa boobu yaatu bi Allahu akbar biro bago bu ko gox laajuma la laaj ba nga marché yow ba do la nga yow yaa ma gën a baa doola xaaral kat mi nga doon yow seen xol nit nga wala kubé yow dañay dem nga wala jinne tay lay gën a leer sa morom yëpp ngay aña fee looy def fii ma àll sër wala ma abal ma beejo man yéeg naa fi car fii man ci laa bàyyee car man looloo dama bàyyi car yéeg ci car di dem waa ji ni ma teel ma buum bu nu yeggee ci stop bi nga xëccal ma ko naka def frein yi la ma jox mais lii dëgg la. tey waxuma ci woon dara. lu ma ci xam naka man maa téye woon bakkanu nit ñi daf ne boo yeggee ci poste bee rek xëccal ma buum. ma xëcc naka def frein na ñu frein ab benn waa ji wàcc moom bi apprenti ba wàcc daw yëkkati muul dem teg ci kanam naka def loolay frein amee bi ma ni waa mais lii la nu arrêté lii. aywa feere mu baaji ñëw wàcce la gars yi ku lay 50 000. kan la may 50 000. Fane Fouta bi nga xam ne keroog la ñëw am 50 000. on daa 50 000 yow am sa 50 000. lu tax may am 50 000. lu tax amoo. ñooy seen papa dafa gars yi ku seen papa jox la seen papa gars yi la ñuy jox ay yow la ma la télé dee gars yi bu tax ni bi nga ful sa bopp bu gars yi bisu dund bu jotee bisu dund la bisu dee bu jotee bisu dee la bu gars yi dee deewal loolay dëkk bu ma xas soo wërsëg sama 50 000 fa laa koy fayoo. dafa am lu mu wax Balla Gaye nee na instant bi xamul Lirou Diane nan lay dundee wala sama rek la wallahi jàpp laa ko yéene lii dafa metti xamul Lirou nan lay dundee wallahi gor la su jàppee jàpp na la man topp ma kenn ndax intérêt man su ma jàppee rek jàpp na topp ma kenn intérêt wax bi ñaaw na yaa koy déggee wax bi ñaaw na maa koy déggee te man yéene ma kenn la woon ma ñàkk sama ndey yéene ma kenn la woon. yàlla na nga dund ba ca kanam ak kanam xàppi bay xaw ma nan man de wax dëgg yàlla dama ko mënut a prononcé waaye kon ma waxal la ko yàlla mi ma tiim seeral ne mosuma koo defal doomu aadama nag waaye yow da ngaa baax waaw su waayee loolu daal su waayee loolu noonu université. Kope ah man na mu wala de baay li ma gis ku ko gis jaay sa yaay jaay sa baay heureusement sama yaay ak sama baay dunduñu bu ñu dundoon ma yóbbu leen marché ti leen su ma si waxee lu dul dëgg yal naa dee su ma la waxee lu dul dëgg yal naa dee sama biir moo doon métti sama biir moo doon métti bindu ma la sooy ba nekk sama sées sama yaay dafa jël sées sama yaay bañ nekk dafa jël seet tegal ma sa buntu duut ah dafa jël seet tegal ma sa buntu duut bu rootal ma ñaari satala teg monsieur xoola ñu waxal ñii nu napp nappi leen damay wax rejoignez vos places imam yow la ñu dégg rejoignez vos places boy sama biir moo doon métti waaw wallahi oui silence sama biir moo doon métti ma dem toog si benn place rek ma dem toog si buntu dut waaw sama yaay tegal ma foofu chaise ak ñaari satal waaw nappi leen demee sa place pour heure bu jotee rek ma daw heure bu jotee rek ma daw waaye nag lu tax mokkalu ma sama leçon bi sama biir moo doon métti dëgg la wallahi sama biir moo doon métti mais yow imam récemment rek tànn naa la par carte tàndoon nga ma par carte de mais monsieur sama biir bu métti woon sama leçon lay jàng billahi sama leçon lay jàng am na góor ñoo xam ne dañoo doxaan ba doxaan seen takkandeer yi bu nu gisul jigéen sa dem si naaj bi taxaw seen takkandeer bi naan ko mais fa est-ce que xam nga dafay yëf
danoo bëgg jigéen da nature kenn mun ci dara. nee naa ko nit ku bon laa baaxuma guddi baaxuma bëccëg waaw nan nee naa ko sax influenceur la mooy influenceur mooy seytaane comme kii lasga xam nga lasga seytaane la waaw moom mooy wax comme man jikko lasga nag laa yor très bien man nag jikkooy lasga teg mooy nekk ci internet bi ku ne nga jaxase ko man jikkooy lasga kii man topp man laa xam fan la ma toppee lii fréquentation. su ko defee ma ndékki ci da nga ma ci defal mburu kilo xaaj bi defal ma ci juróomi nenu baxal def ci spaghetti 200 beneen xaaj bi boo ko jëlee nga def ci juróomi nenu baxal moom itam mais kee da nga ma ci defal spaghetti 150 rek taay damaa bëgg a régime moo tax. trop defaral ma. may nga waaw man de 10 nen laa bëggoon ko. 10 nen. 10 nen waaw. omelette waaw 10. ak lan. ak miisu mburu ak pomme de terre téeméer. pomme de terre téeméer. kii bi mburu bi. waaw da nga koy def à la paquetage. à la paquetage. waaw. lan mooy à la paquetage. benn kilo bi da nga ciy diw spaghetti beneen bi nga def ci nen yi après nga def ko à la paquetage door ko ci biir. yow kii salaamaaleykum. sëñ naa def mosoo am feebaru kii. kii waay teeña. non demoon naa hôpital xool ko waaye wax dëgg yàlla gars yi ku ci dara. waaw te yaa ngi lekk normal. da koy lekk normalement. kon ay gars yi la ñu war a doon de. foo dëkk yow. non naa la fréquenté ñu ne gars yi quoi comme ñun ñaar dina ko ñëw. sa jabar boo ko takkee soo ko waxee du dégg boo ko teree du bàyyi. nga wutal ko jànq xaar ba jànq bi miin kër gi ba ñëpp miin ko ak jànq bi nga tàkk jànq bi nag solution la bëgg moo gën a yomb doo xuloo doo xeex. xamul lan la am na benn affaire daal booy ñaax sama ndigg li laa ilaha illallah waaye yow waxuma loolu yow feem yi nga yor lan moo tax doo ci jox ki ci kër gi dee ko jox ci feem yi moom feem moom zéro amul ay bagage fe amul yorul bagage yorul dara moom ñëw ne mbàpp rek jëmale yow mal xiyam yaa fi ne billaay waaw sëñ bi sa jàng yi bul organiser ti mukk te defoo ma nee naa la jox ma président organisation lu mu am sëriñ bi billaahi mooy li ma la wax rey nga ay nag rey nga ay xar xaabaabam noonu dina am xeme xartaaral lu luy bukk bukki sa bët yi. waa ki ne lan la yaa ngi ma gis maa ngi waxtaan ak sëriñ bi nga jël sama loxo di ko fel yow yi fi reewaan yi mooy lan. sëñ bi nga doon waxtaanal. sëñ bi laa doon waxtaanal ci affaire jàng. naa fi dafa amoon élection pour ñuy wàcce seen président bi fii waa Yëmbal. président fii nii Yëmbal loolu moo tax ñu xaw a yéex. kon Yëmbal dafa am président. si Yëmbal bokkul ci Sénégal. état boppam. Yëmbal bokkul ci Sénégal. non état boppam la. mosoo yëg loolu. mosuma yëg loolu. si ñun dañoo arrêté fee ñu ne ñu gars yi dañuy def élection fii moo la. saa yow ni nga sérieux nii doy na waar de. man nag je suis comme ça dama sérieux. mais lan mooy kon seen drapeau ñoom. Yëmbal. waaw 1 2 3. am na wax na ko léegi dañoo jóge ci état ñëw ci état. xam nga kon li am wax dëgg la. si. Sénégal ngeen jógee ñëw. Sénégal ngeen jógee ñëw Yëmbal. xam nga rek da ngay sonn quoi ak vol yeeg yooyu noonu da ngay sonn. te xam nga rek te passeport yi fii dafa métti am. waaye billahi yomal xiyam di nga gis ku def ko ensemble costume am takk cravate doxal boppam ba biir safara na daga toog yàlla na la loo fi def nga ne ko jël nga may àtte xam naa li ma def bàyyi leen tuumalante bi.
dafa am sama benn jigéen. waaw mu la bëgg a boole. waa nag yow nag yow Adama Fall xanaa ay jigéen la tudd yow yilimaan yu góor yeeg paawu koñ bi tudd la yow jigéen la tudd Adama Fall yow doo xam góor yow jigéen rek ngay xam. man benn góor laay xam muy sam papa mooy sam papa. man moo ma gën a neex sama jeeg bu rafet bi ma wàccee gis ko waaw loolu rek doy na gel faa wutal ne ndam gel kon tukk maanaam fay dafa am site bu bees bu tudd Thiès 7.tv ñuy def suñu inauguration le 7 avril bi lan nga ci xalaat. dëkk bi tas na sant yàlla asalaamaaleykum wa rahmatulah ginnaaw bi sant yàlla bu baax a baax di sant samay ñaari waajur dëkk bi tas na dëkk bi jamono bi ñu toll nii dañoo war a di ñëw di toppatoo jamono bi dëkk bi dafa tas fi mu doon nii nañu jéem a jàppale liggéeykat yi. nekk si xat koot bi dëgg yow boobu raboo. waaw. tey rab. looy teg nii. la mooy looy teg nii magam jëm nga ne maa looy teg li may wax teg sax xamadee ñu ni. rab dafa nice. amoo bi ñuy rab raboo. yow da nga rab fuuf. dégg nga li ma la wax. lan la rab. yow loo fi def. dama ne la sëñ bi. bul ma def loolu ma mosul lu ma gëj a def ndax ñun bi ñuy rab boobu judduwoo. dégg nga. nañu baatal ñeme ko. nga ni. ñeme ko nañu baatal. man si ñeenti at la ñu ma tàggat takkale mag samay rakk ki mag yóbbu ma daara ginnaaw nim sax du ma ko fàtte ñu ngi yëg fiyaat muy daw lu mat ma doon lu ndaw tuuti laxatu si tànki maam jaxat kum maa ngi àndoon ak sama ndijaay atumaan ak sama ndijaay laxat kum cëpp laa laali yet teewul ma dafay at ngeen war a tax lépp daan mat bu ma wax loo kum léegu yi ma àndal ñoom ñëpp yoo fi géej leen jógee ban yëngoo ku yëngal ñu koñ la ni kaña noonu fokk dem fokk nii nga fokk yu ana waa dem ana waa dem yow la daxara fuuf mbokk yi laay war a suuli ana waa chauffeur buy rab ngir lam dawalal kéelam mën booy xaw nañ laa rey mbokk yi li laay war a suuli ana waa nan dem pizza bu ma reeree ma burger lu sama yaram bi seddoon na sama tàngaay Albourilaax képp ku mos wala moom mu mos la génnal ci média bi man maa la ko permettre nga wax dama verse ba yàq xam nga bañ ma plaqué noonu. balla bañ ma sama lamb ji bañ ma plaqué li tax tooguma loolu ca verse ba la dama verse ba yàq. booy célibataire doo nga caga nag mais ñoom moom célibataire qualifié moom caga la maa ko wax. non c'est que da ngeen di jaawale blessé ak koo xam dafa gaañu.